taalibe yi daw leen sàkku ji barkeb borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf subhaanallah walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah subhanallahil azim la ilaha illallah ki tax ma jël pilim di way maam ja mooy Mamadu Muxtaar kooku mooy cheikhina cheikh abi muhammad baayam ba moo jóge Algérie ñëw ba gis magam ca Bulanwaar te mbër la woon magam jooje mooy cheikhu shuyuxi cheikh sidil muxtaar moo ko jàngal duguloo ko xelwa ba mu matale génn na télé gis la mu gis te xelwa boobe magam jo cheikh sidil muxtaar ne ko cheikh al bunaama yaay ki war a dem ci réewi Suudaan ngir matale fa diiney lislaam yabal na ko mu tàggu magam départ na di wéy di dem ca yoon woowe ba mu ñëwee ba Fuuta Tooro fa la gis jëmm ju ñu naan Malal Demba Takko Jabaay ànd ak moom ak dag ya mu àndaloon ak seen fas ya ñu continuer wéy di dem ci gàttal ba nu ñëwee ba aksi Kajoor moom Cheikh al Bunaama amari gis fasam ya mu yor fas ya taaru lool mu wax ak moom ci ak njëg Cheikh Bunaama d'accord ak moom jox ko fas ya ba waxtu fay jotee Cheikh Bunaama di ko laaj payam waaye amari naa ko naar bile xanaa xamuloo ni fii dëkku buur la nga bëgg ak nga bañ ak lu mën a xew fas ya sànk naa leen te dootunu ñëw Cheikh Bunaama naa ko may ma xàcc mu ne ko luy xàcc mu ne ko nee ko rek jëndatuma ba ko mari waxee loola Cheikh Bunaama dellu ca fa mu nekkoon dal di jël kurusam woo ay dagam ne leen defaraat leen géttu fas yi yor kurus gay tasab ba bët set di xaar fas ya daggee fanu nekkoon bii dagge mbul bii dagge lambaay bii dagge ndakaaru ñu dellu si fekk si maam Cheikh al Bunaama loola nag ba muy xew jigéen ju ñu naan jooja Mbenda Faal la ko fekke di jigéenu Birima Fatma Cubbu moo dem wax loolos Birima daal di ne ko kooku bun ca demee mu ñaanal ñu li ñu bëgg dana am ñu ànd ñoom ñaar dem ca maam Cheikh al Bunaama diis ko seen soxla Cheikh Bunaama jox koy tegtal waaye ba mu gisee tegtal ya ca gàttal keroog la Amari Ngoone génn dunya Birima Fatma Cubbu moom Kajoor mu ñaanalaat ko mu doon teeñ ca Bawal waaye Cheikh Bunaama naan ko li mu bëgg mooy nga may ma suuf su may toog di jaamu yàlla Birima daal di takku lu war ànd ak moom di war ba nu ñëw suufi ndànk góor gi taxaw Cheikh Bunaama am na ngëneel daal di cof ci suuf si taxaw foon ko daal di reeni huna baldatun la tayyibatun Cheikh Bunaama am na ngëneel loolu moo di ndànk Kajoor neel bërëb ba sell na kon am na barke it ak i leer Cheikh Bunaama am na ngëneel moo tax dëkk boobe fala Cheikh Bunaama mujja toog di fa jaamu yàlla di ko kennal ba jëmmi bés magam ja Cheikh bu Muhammad ñëw di ko jël si
ne ko sa yaay namm na la te bëgg na la teg bët waaye Cheikh bu naa ma dal di ko ñaan ne ko sama mag maa ngi lay ñaan nga may ma lii nu jota bay bu nu deqee ba góob ñu mën ko yóbbaale muy sërica laata loolo jot Cheikh bu Kunta génn dunya Cheikh bu naa ma nag ni lii mooy firndeel ni la ma sama mag ja Cheikh Sidil Mokhtar waxoon lii moo koy firndeel ne ma wayaay ki war a dem ca Suudaan dugal ci seeni xol diiney l'islam looloo dëgg Cheikh bu naa ma ca Ndànkanaar waaye foofa la toog di fa jaamu yàlla ba ca jamonoy 1840 ca la génn dunya moom maam Cheikh bu naa ma waaye ba muy génn dunya joxe na ndenkaane lu mu fi bàyyi ndenkaane loola mooy bàyyi na fi ñaari soxna di jigéen kenn ki di soxna Koddu Jóob kenn ki di soxna Coro Juuf waaye ka soxna Coro Juuf am mu ne leen bu juddoo ku leen neex tudde leen waaye ki soxna Koddu di am su juddoo na ngeen ko duppee sama mag yi ma doon jël si di Cheikh bu Mouhamad Kunta ba Cheikh bu Mouhamad Kunta juddoo ñu tudde ko Cheikh bu Mouhamad magi Cheikh al Bunaama Cheikh bu Kunta gane na dunya ca Ndànkanaar fekk na baayam génn dunya magam ja maam Cheikh al Bekaay mooy ki ko jël taxawu ko ba mu mata dem jàngi mu ànd ak moom ba dëkk bu ñuy wax Gànnaar ca dëkk bu ñuy wax Siila jox ko sëriñ bu ñuy wax Ahmadu Wuldu Daw Gaal mooy ki jàngal borom Njaasaan ba mu jàngee ba dellu si ca la commencé yéeme ndax daana faral di dem ca biir àllu Kajoor ba yéeme woon magam jamaam Xalifa Naar daana ko seet ba gis ko jël ko yóbbu kër ga Cheikh bu naan fi ma ne woon a gën ci man waaye lii lépp ca xew-xew teewul su demee ñu jëli ko teewul su demee ñu seeti ko wa maamee fukki at ak juróom benn nag la génn Ndànkanaar def na ay maamam defoon fas yéene def siyaaxa moom borom Njaasaan lii lépp ci ak xaleelam la ba ma mee nag fukki at ak juróom benn ca la génn commencé gàddaay ngir wuti fu mu jëm dal di wax ak yàlla boromam yàlla jox koy tegtal ne ko demal ba fa nga war a sanc borom Njaasaan ci gàttal dal di topp yoon woowe ko yàlla digal yoon wa gudd na lool yoon wa sori na lool bu nu dellu see dinañ leen wax fi mu jaar benn par benn ba ni mu sance Njaasaan kooku mooy Cheikhina Cheikh Abi Mouhamad maam ja mooy Mouhamadou Mukhtar